asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci vidéo boo xam ni bii dañu ma ko partagé benn xale invité ci Cheikh Bara Ndiaye. suñuy moroomi doom suñuy moroomi jarbaat suñuy rakk ña ca xaw a mag duñu teesanteeg ñoom duñu dendalenteeg ñoom duñu delloonteeg ñoom. dañoo bokk réew mi ñoom ñu am droit wax loolu kenn du leen ko bañal waaye wax ji su fekkee ne ñoom wax nañ ko am nañu droit ñun analyser wax ja dégg ko gis ca lu ñu jàpp ne loola jubul ñu jubbanti ko loolu ñu wax par devoir de vérité. ma dégg ko ci biir waxtaan wi mu rëppeel ay nit ñoo xam ne ñi ñooñu mëneesu la naax saayal seenu jaar-jaar ci réew mi du loo xam ne lii dañuy wax rekk ba suul ko. Cheikh Bara nag ku koy déglu da ngay gis ne na ma baal nag catuuma ko macha allah xel mu rëy la am waaye xel mu rëy mi du doy ci doomu aadama rawatina nag les arcanes de la république. am réew fa muy fasoo di feccantikoo lañ koy lijjantee du am xel mu rëy rek ngay toog ci sa plateau télévision di wax saw gisin wax dëgg yàlla moom soo desoon ci say reen ak say fas ak say xànc yuy tee dem kaso kenn du la tudd kenn du la taas ndax man yooyu awma ci soxla sama yoon nekku ca ña ngay nax bu ñu nangoo ay nax ñoom la engagé. ci biir réew mi rek lañu mën a gise ku yore niveau boobu di wax ay nit naan il est pertinent parce que nag itam sénégalais yi diiru juróom fukki at wala li gën a tuuti ñeent fukk ba fanweeri at yi paase nangootuñu jàng nit ñi jàngatuñ ñi jàng gëstuuñu jëfandikoo wuñ tamit seeni xel lu leen waaye yenu indil leen seen xel yi ñoo amul effort bu ñuy def dañu xel yu feñaat c'est pas facile, c'est pas difficile. boole kook bu fekkee ne li ngay wax danga ko jëme seenub noon te wax ja neex leen dangay mujj ñu aduler la ba mujj yóbbu la daraja boo xam ne bi nekkoo fa. moom daal li fekk yaa ngi leen di waxal li leen arrangé seen mbokk nga seen xarit nga sa xel rafet na jàmbaar nga jërëjëf nangam naïveté baaxul ñàkk jàng baaxul kon ku ñëw ak lu mu jàngadi li ma wax barki démb au pays des aveugles les borgnes sont rois bu réew moo xam ne mi ñëpp a silmaxa ku fa ñëw yi di pat yaay doy falu te loolu moo dal nit ñi ci Cheikh Bara mi niveau bii muy waxee niveau bu élémentaire la quelquefois su may dégg nit ñi naan il est pertinent damay rus. su fekkoon ne nit ñi seeni capacité ci diplôme rek la ay bac yooyu muy wax ak nangam di répéter bac di rép ba ma mujj rus man. am na fii ci réew mi ñoo xam ne ñii brevet d'étude la ñu amoon ñoo gën a kale licencié jamono bi wallahi am ñoo xam ne école normale la ñu jaar brevet la ñu am dem defi formation niveau ba ñu toll kenn mënu la ko wax. kon waxi diplôme yooyu su doon moom la ñuy wax te muy dëgg yow kon dangaa waroon a bokk ci nga xam ni duñu génn duñu wax parce que du ci arab alquran mokkaloo ko du ci arab français bi waxaalew ma kon yow man rek nga tane soog a jàll. xel mu rëy nag bari na lu mu daaneel nit ci pax
parce que diirub ba ma tàmbalee ñaari yoon ñetti yoon laa déglu ay waxtaanam xam bu baax a baax nit ki parce que man su ma la dégloo xam sa psychologie booba laa ko gëj a déglu lu ma ko déglooti dañ ma ko yónnee partage yenn yi sax duma am jotuk di ko déglu wax yooyu nga xam ne nag moom la wax ci plateau boobu nag lépp c'est infondé ñooñu nga xam ne ñoom nga fa tudd di leen lim c'est de haut cadre de l'administration ENAM du caaxaan soo toogee fii di dénigrer école boo xam ne bii mën naa wax ne école ëpp ko daraja ci Sénégal administration Sénégal lu fa jaar xam nga yow ay politiciens rek nga gis mais ENAM ña fa génn ñi def wàllu politique ñoo ci gën a tuuti école de la magistrature école nationale de l'administration et de la magistrature su ma juumul loolu la kon ñooñu nga ci sempi rek duñu dara par rapport ak ay centaines wala ay milliers de personnes yu fa génn yoo xam ni diirub 60 ans ñoo ŋànk réew mi ba teemu màbb ci wàllu administration nag laa wax ñooñu ku leen gën a kale amul am ci nag ñoo xam ni yàlla dogal na ci seen biddéew ñu dem nekk ay ministre lu mën a nekk la lenn daal mën nañ leen ko jiiñ mën nañ leen ko waxal mooy volonté xëy na politique bi réew laaj njàmbaar ga ak fit wa xëy na am nay jamono defuñu ko parce que da ngay topp ci président politicien wala président boo xam dafa am yeneen ambition jéemu leen defu leen amu leen volonté loolu waaye njàng moom Sénégal gii la wullee ñaay bari na réew yu ñu wër ña jiite réew ya sax bari na ci ñoo xam Sénégal gii la ñu jaar jàng bu ñu naan ndiw dafa jàng dañ koy laaj ñi jàng waaye ki jàng itam ki jàng moo war a wax ki jàngul ki jàng ak ki jàngul waaye comme yow jàngoo dara français mënoo cee bind sëb tur kon kay waroo woon a jéem a juger ñoo xam ne ñi ñoom ba ñuy dal yow fekk na booba juddoogoo ñooñu li tax daawuñu nekk ci plateau télévision yi en tant que ministre wala autre personnalité de l'État parce que dañoo discipliné woon booba réseaux sociaux yi xewul xëy na télévision yi xewul waaye dañ cee boole woon discipliné daawuñu squatter ay plateau télévision ñëw rek di wax ay xuraafaat déedéet amuñu woon fitam parce que dafa am loo xam ne lii mooy discipline xam nga yow boo demee bay waxu Iba Der Thiam mooy ça veut dire que tu n'as rien compris ñooñu seen niveau moo gën fuuf niveau yi ñii fi nekk tey jii ci administration bi ak ci état bi diplôme ya ñu amoon ñoom diplôme yooyu diplôme France la daan doon diplôme bac ak brevet d'études d'ailleurs loolu moo tax bourse amul woon ay demande de bourse ak ay préinscription déedéet c'était d'office si tu avais le niveau ay cee da ngay dem dénigrer ay ministre nag yu bokk ci génération boobu mooy xamuloo ci histoire du Sénégal lu bari fii Sénégal Ablaye Wade moo fi jëkk a commencé di jël ay xuusmaa ñàpp je le cite Farba Ngom Farba Senghor ci réew mu normal ak ñeneen ñu mel na moom nga xam ne Ablaye Wade amul woon soxla ci ay résultats lépp xam na ko mooy def lépp mooy féete fépp ñi muy falu leen lu dul affaire politique jeex na neex nga ma fal naa la li may wax xam ngeen ci dara fii la taxaw ci benn kii rek benn jigéen ne ko fal naa la def naa la ministre nangam c'est comme ça qu'il fonctionnait fu mu ñëw mooy technicien yi fa ne du leen sax déglu faf mel na ku leen di jox ay cours magistral loolu moo doon mbirum Ablaye Wade Macky Sall bi mu dikkee yoonu yokkute wa yokkuteem dong la ci jublu amul soxla ci leneen moom itam noonu la doon def ku mu fal politique a tax mu fal la ENAM googu nag li nga wax ci moom yépp ay fen la wax dëgg yàlla c'est la plus prestigieuse école du Sénégal en tout cas l'une des plus prestigieuses kon mënuloo wax ci ENAM loo xam parce que ENAM du sa niveau xel mu rëy mi nag moom di ràbb rek di ràbb loolu moom wax dëgg yàlla mën nga ko trop nag mën nga ko trop waaye soo ci boole woon di gëstu nag te bàyyi di sos loo xam ne lii xamoo ko foofa lay gën a amee njëriñ nag
da ngay dugg ci loo xam ne lii moom nga xam bàyyi di fomante min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani xamoo bul dugg ci li ngay dugg parce que lii ngeen di def yépp li la ko yóbbee mooy baat bi nga wax bërki démb ci benn émission buzz baatu buzz amul sens loolu ngeen di dund baaxul amul njëriñ fii ñu leen ëppoon buzz fi mu ne nee ngi na nuut réglé toog ci broq ñu leen ëppoon buzz foofu ñu ngi ne nuut réglé toog ci broq kon buzz amul njëriñ fexe leen ba siiw ci lu baax siiw ci lu yiw di wax dëgg te yàlla tax te bàyyi di rabbaka rabbaat di dugg ci loo xam ne di sa niveau la émission boobu la nga fa wax dara du ci sa niveau xanaa xel mu rëy képp nga fa nekke nag ay élucubration te loolu du doxal am réew ñii nekk ci gouvernement bi dàqu ñoo jàng ñooña ak a soreeg loolu niveau yee wuute bokkul sax discipline yi xew ginnaaw bi te ñooña du seen jamono loolu xëy na waaye ñooña bañ fiy nekk xamoon nañu la ñu doon li ma la wax léegi rek volonté politique daal mooy wax ji ñii lu seeni jàng rëy lu seen xam-xam rëy lu seen farlu rëy te amuñu yéene ci réew mi ñooñaa yem rek wala ñooña tane leen gouvernement Macky Sall bi amoon ay cadre kenn ñemew ko weddi xam nga Abdou Mbaye mi boo taxawee di ko dénigrer mooy tu n'as rien compris absolument xamoo lu xew da ngay nelaw foofu du sa domaine génnal ci yooyu demal ci yi nga xam rek bu ko defee noppal sa bopp noppal nit ñi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu